Yo, what's up gars yi ñu ngi leen di bëggee di ñëwaat une fois de plus balaa ñuy def dara xanaa di leen nuyu yéen ñi nga xamante ne ñuy seetaan juste di leen fàttali aussi waaw ñu leen wax juste ngeen abonné ngeen ba si cloche de notification pour mën a am CAF TV yaa ngi ci high time tey nag dañu am benn gan dañoo déplacé de ba Bignona indi leen bul waree du ma wax dara nañ dem what's up. yëpp gars yi comme ni nga ko waxee yaa ngi ci high time CAF TV xaaxa ngay am sa digg ñaari bët nii xam nga instant dañoo déplacé ñëw ba Bignona tey suñu high time fan lañ koy defee nii ñu ñëw nag balaa ñuy def dara ñu jox leen groupe bi nga xamante ni waaw yaakaar naa képp ko xam hip hop binge war nga xam gars yi nii quoi dèjà nanta yëpp war nañ ko xamee duñ def dara lu dul xama rek bàyyi ko kàddu gi mu nuyoog yéen présenté wu grand naka mu. Yeah, shout out Magal Mam. It's your boy ODB, aka Big Bull from Senba Connection. léegi nag Big Bull yaakaar naa fu ñu war a doore mooy ni que d'abord dama bëgg nga expliquer ñu un peu histoire hip hop fii ci Bignona fii quoi. Bon su ma nee histoire hip hop ci Bignona rek xaw a métti ci man. waaw parce que am na groupe yi fi newoon yi nga xamante ne fii laa leen fekk yeneen yi jàppatuma tour bi quoi mais comme un peu fu nekk ci Galsen quoi. bon virus bi muy tàmbalee même année bi la je pense que waaye après léegi ak déclicu 98 bi ci la hip hop commencé jël ampleur fii nii mais hip hop amoon na fi bien toujours avant loolu sax hip hop amoon na fi quoi bon je me rappelle amoon nañu ay grands frères yi nga xamante ne bon ñun caacoon nañ leen parce que ñoo ñu incité tamit ñun ñu dugg ci quoi loolu c'était tout juste avant 2000 bi nii quoi ay jóge 96 yi nii jëm ci kaw quoi. ok comme ni nga ko waxee hip hop yàgg na fii léegi dama bëggoon juste yow léegi ci sa seen génération comme déjà amoon na comme ni nga ko waxee grand yi fi nekkoon léegi juste yow wax ma ci seen génération yéen yan groupe la woon quoi. bon ñun suñu génération groupe yi fi newoon dañ doon fekkante quoi parce que kii day jiitu kii 1 an rek keneen ñëw xama de ce fait li ngeen di bàyyante du bëri quoi ñun ñëwoon nañ fi fekk fii ñoom joofu quoi ñooñu jiitu donte même génération bi la tamit quoi ñun bi ñu ñëwee après bon def gaaf ñëwoon na ñun biñ fi ñëwee tamit ñoom Big Mo ñu ngi fii changé na ay turu groupe du benn du ñaari du ñett quoi ñoom ñu ngi woon fii nii quoi fekkoon nañ fi tamit ay précurseur ñoom Paco Rabanne waaw bon daanaka ci ñooñu la tàmbalee quoi yeah. ok Big Bull léegi man ma gis ni que hip hop Bignona dafa am benn particularité hip hop Bignona dañoo tàng dañoo hard quoi je me rappelle ci concert hardcore taay souvent booy Binzi bu ñu yéegee rek automatiquement dama leen di xamee quoi parce que chiffre souvent mu ne booy yi seen deret dafa tàng quoi pour yow lan moo influencé rap Bignona parce que ñëpp xam nañ ni ci ni ko gars yi di waxee bu dëgër bi la ñuy def quoi comprendre ba fii nii gars yi sax nanguwuñu sax mu nooy un peu quoi selon toi lan moo waral loolu noonu quoi. bon parce que fii nii bon Carrefour la woon quoi ku nekk soow saa yoo génnee album wala lu mel noonu fokk nga visé ñëw fii nii quoi da ngay ne fii Carrefour la quoi kon boo ñëwee tamit faw nga fekk loolu fii nii quoi comprendre nga boo gisee ñu xaw a am différence tuuti ak Zigzag bi nii tamit bon ñoom dañ ñoo gën a laal culture quoi moo tax ñun da ngay sentir différence bi quoi classique bi amoon na fi doole ba tey sax beneen musique ñëw na mais ba tey da ngay sentir gars yi bu ñu joué am na différence ba tey quoi bon looloo waral gars yi xam nga rek saa ñu joué nga gis ci différence quoi.
ok bu ñu jógee ci loolu gars yi man doon te xuus ñu carrément parce que time bi tam moo ñu ko doon may juste dañu ñëw dugg moom déjà ci li nga xamante ni moom mooy li ko concerné surtout parce que moo ñu tax a jóg xam nga muy waa Senba Connection bëgg naa nga expliquer ma un peu aussi historique gu Senba Connection naka la commencé ba fii nii tey quoi. bon Senba Connection comme ni nga ko déggee connexion la rek. waaw connexion bi nii laata loolu ku nekk dafa am kuru bi nga nekkoon boo nekkuloon ci kuru tamit yaa ngi doon évoluer solo quoi. bon ci loolu mu am genre fréquentation man d'habitude bu ma daan dem jàkk saytu King Buzz laay jàll quoi laay romb quoi léegi moo demee Praille ba pare ñëw fekk leen ñoom ñoo ngi tërën teg seen i beat xam nga di tërën dañ daan yëkkati amoon na doole quoi ñun ñu ñëw commencé di freeze di maye yàlla def na sa am na benn nijaay jarbaatam du moins bi nekk Cosa Nostra Peace Killer comprendre nga jarbaat la ci King quoi benn day ñuy laal mu ne ma mais pourtant King ñi ak gaan bi nii xaw ngeen am même chaleur nii quoi waaye not ngeen def dara quoi comme que affaire de link la ñu xool commencé dox muy joxe mais comme jamono live la woon bu ñu demee concert rek kii day gàddu mic kii gàddu ñu joué pare dox quoi après xam nga rek gars yi di bégee di shout li ñuy def xam nga ñu ne ñu mu ngi cool quoi ñeneen ñi kamet commencé ñëw parce que dañ fay répété bit fu mu nekk rek M6 day ñëw quoi nii la kuréel bi commencé taxaw léegi bi mu demee ba cartel bi taxaw carrément ñu ne ko léegi comme nii lañ ko tuddee woon léegi gars yi commencé génn benn par benn soxla yi commencé doon ay soutien de famille at yi di dem ñu ne ko léegi nañ bàyyi turu kuréel bi nii au lieu de cartel bi nii léegi nañ ko def kuréel quoi biñ ko defee ñu ngi ko def tout juste en 2006 biñ ko defee 2006 am festival bu ñu demoon jouer festivalu Périclane gars yi détecté ñu foofu noonu ñu def 2 ans plus 2 ans après ñu woo ñu ci benn compil bi secteur Z la tuddoon quoi en 2008 mais finalement 2010 la mujjee gën quoi parce que ay pépins yu ndaw mais ci gàttal ci histoire hip hop Galsen compil boobu moo gën a dëti quoi moo gën a dee waaw baaxul parce que dëggatuñ ko fenn amul mix amul mastering quoi bon sabotage la woon du coup ñu ne dañuy jël recul lépp lu ñu mën a def après rek day fekk ñun ñoo ko defal suñu bopp quoi waaw après ngeen dëxuñu voilà gars yi da ngeen un peu historique gu Senba fu ñu commencé ba fii nii juste Big Bull léegi dama lay laaj bi ngeen door rek léegi yan projet ngeen jot a teg bi ngeen commencé ba léegi. bon daanoon nañ teg ay showtime ay éditions yu bëri bon je pense que bu ci 2016 la ñu mujjee teg programme quoi après loolu dañ ñëwaat bon y a de quoi à faire quoi affaire yi du doon ay teg rek quoi bon comme que dafa am lu ñu jot a dund laata loolu parce que newoon nañ ci ñaari album yu avorté parce que producteur bi day dem ba ci biir ne ñu genre xeetu sound yi la bëgg quoi ma ne ko nooy xeetu sound yooyu noonu ñu koy def yow xam nga leen mënoon nga dem directement ci ñoom quoi comprendre parce que dañoo am suñu direction artistique am suñu gëm-gëm quoi am na yenn doo ñu ko def loo quoi après loolu mooy tax souvent suñu album yi di échec quoi léegi après loolu noonu ñu ne léegi lépp lu ñu war a mën a teg rek mais mu dee nit dina ci jàpp rek day fekk 50% yi ñun ñoo ko def quoi ba tax na benn moment damay gis su ma comprendre li nga wax mooy ni que daf leen di bëgg a marketé ci loo xamante ni yéen àndu leen ci quoi xam nga donc est-ce que li mun na xam ban catégorie tey boo doon catégoriser sa bopp ci rap looy catégoriser sa bopp pour ma mën a comprendre yan xeet la ñeen impose yoo xam ne yéen mun leen loolu quoi. bon maanaam rap bi nga xamante ne day pervertir lañ bëggoon ñu def quoi. parce que def ñu doon ne loolu mooy jaay quoi. ñu ne leen déedéet ñun gëmuñu loolu noonu quoi parce que du li ngay def quoi mais lii tax li ngay def surtout loolu am na ci solo quoi. bon biñ ko xamalee loolu noonu tamit mu gis ni ki moom loolu noonu jàppul boppam mu nañu bon voilà après waxatu ci dara ñun tamit ñu aju quoi après ci lañ jël projet yooyu noonu stand by ko quoi. ok
ok mu nekk li nga xamante ne yaakaar naa question de choix la ku ci nekk yaa xam li nga bëgg a defee sa musique gars yi di jégalu baax a baax fu ñu taxaw la moo tax noo def ngeen dégg bruit oto yi xam nga parce que ñoo ngi taxaw ci benn rond point nii bon comme dafa aussi kii tamit foog ñu taxaw fi yaakaar naa fii tam mun a refléter carrément Bignona moo tax ñu choisir un peu def choix bi taxaw fii ci rond point la moo tax affaire bi di demee ni ok mu nekk problème de choix bi nga xamante ne xëy na dañu ko imposer yéen gisul lañ seen bopp parce que yéen vous êtes plutôt favorable au message bu positif bi ngeen di ba gars yi que di pervertir gars yi quoi su ma comprendre li nga bëgg wax quoi. bon suñu concept sax loolu la quoi. parce que ñun boo nee Senba rek dañ lay ne stay positif quoi parce que dañ lay ne des ténèbres vers la lumière. jógee ci lëndëm tabbi ci leer quoi. kon ku nekk ci mental boobu noonu. am na yeneen doo ko def quoi. looloo tax surtout loolu dañ ciy bàyyi xel tamit quoi. léegi ma gis ni que comme ni nga ko waxee tey affaire yi par génération la déjà est-ce que yéen tey génération bi nga xamante ne moo topp ci yéen parce que gis nañ ni souvent conflit de génération day am tout le temps quoi est-ce que comprendre est-ce que yéen jot ngeen am jafe-jafe boobu noonu diggante ak next génération bi topp ci yéen est-ce que conflit jot na am seen diggante. à ce que je sache non yaakaaruma ko parce que ñun avant tout dañoo jox ñëpp respect quoi ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu ak ñi ñu fekk fii nii ak booy yi ñëw sax bon ñun dañuy communiquer quoi xëy na mu am problème mais ñun yëguñu ko quoi bon amuñu xaar mu yàlla tamit ak kenn ok tey su ma la doon laaj Big Bull d'abord voilà yaakaar naa dañ ko commencé te kii wuñu ko ñu ngi bëggee King aussi tamit di ko masawu ci li nga xamante ni ci loolu la nekk di traversé nii King mooy déjà son acolyte ki nga xamante ni voilà dañoo yàgg tellement ba seen voix yi dañoo nuroo bu ñu rap quoi bu ñu rap doo xam ne kii Big la wala kii King la quoi donc King ñu ngi ko shout out et que tamit waru moon exhibité bëggee moo aussi sam benn boy bu ñaan boy action fu fokaaf maa ngi lay bëggee baax a baax di bëggee lëz waa A3 donc di jégalu waroon naa commencé boobu parce que samay boy lañ fii xam nga ñu ngi Bignona fii nii xam nga mais comme seen grand laa taxawal aussi tamit xam nga voilà mooy loolu mën nañ comprendre di bëggee aussi Bax Dun Xaaf yaakaar naa war nañ fi am sax Elmin Dia bu Dun Xaaf aussi mais comme ni lañu commencé ci grand yi lañu commencé dem ci kii léegi mun nga ma wax tey yéen seen héritage en tant que Senba d'après li ngeen def yëpp te xam ngeen ni tey peut-être génération yu bëri ñëw na quoi parce que ñi nekk actuellement je ne pense pas que ñoom ñoo tegu ci yéen donc am na peut-être ay yeneen génération yu nekk ci intervalle bi léegi ma bëggoon nga wax ma un peu yéen lan ngeen fi jot a liggéey ci diggante génération yooyu noonu tey maanaam tey ban héritage ngeen leen bàyyil quoi. bon héritage je pense que mooy li ngeen teg seen bët maanaam studio bi quoi parce que ñun bi ñu doon tàmbalee amuñu woon loolu jafe woon na quoi waaw da nga fiy def ay kilomètres dem des fois sa sound du baax sax doo am foo koy jooytu doo am foo koy ñaxtu tamit quoi ñun bi ñu gisee loolu noonu xam ni que lii ñun war nañ ko mën a imposer teg ko fii ci lañ commencé jaayante quoi kon boo nee héritage rek je pense que loolu wax na lépp te boo ñëwee foofu noonu tamit même bu dee côté sound la dinañ ci partager dinañ échange quoi de telle sorte que yow ñun jafe-jafe yu ñu amoon duñ la bàyyi ngay sóobu ci jafe-jafe yooyu noonu quoi. waaye gars yi da ngeen ko noonu comme nañ koy waxee rek émission bi dañ ko profité nekkul lu ñu waaj bëggoon naa am tey rapport Bignona yi bëri mais yàlla dafa def démb laa war a dugg si Bignona ma ne pourquoi pas xam ma këf gars yi jël leen ni vite fait waaxu leen quoi n'est-ce pas donc ñuy wax ni que rek bii premier kii la rek quoi dinañ fi ñëwaat defaat lu gën a yaatu balaa ñuy egg si loolu c'est vrai que ni gàtt na li ñu war a waxtaan bëri na mais juste dama lay jox nga wax sa last word next bu ñëwee mu gën a yaatu fekk déjà ci li ngeen nekk je sais que ne yéen a ngi ci dara boo ci mënee xuusaale un peu xuusaale ci nga wax sa last word ba beneen ñu def bu gën a nice. comme que M6 nga jox mic rek je pense que li ma namoon wax naa ko mais may la quelque part quoi ñam nga xam ne wow du tooy xam nga kaane du lem it's not the same ci game lu montu bokk du benn dañ la yàgg di yéem classical bi di dem antidote bi du dañ bobine bi dëgg du benn dema yéeme xaali ma lammiñ bu set ci géewu rap ñu mënta ko to amuñu mbaam siiw di jaami borom That's what's up.